asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo li ci gën a fës nag doon tàngaay gu tar goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi température yi nag dana weesu ñeent fukki degré ñeent jàpp ñeent fukki degré juróom ci gox yu bëri ci booru penku réew mi muy xoolee nag dana ànd ak jant bu fës ci réewu Sénégal bi yëpp li ci gën a fës nag mooy tàngaay boobule bu ñu tàmbalee ci image satellite bi dinañ gis que ne ay niir yu sew yoo xam ne teewul jant bi dana fës bu baax ci réew mi moo fi doxantu nag jóge biir géej wàllu yaan dugg ci biir dëkk bi yëpp bu ñu xoolee ci prévision guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba danañ ami niir yoo xam ne dana doxantu ci boori bëj Saalum bi jàpp boori sow li ko dalee Ndakaaru jàpp Thiès ba boori Ndar waaye biir dëkk bi nag asamaan si dana leer bu baax rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku ci boori penku boobu foofu la température yi di kawe lool ñaar fukki degré ak juróom benn ca boori Matam ñaar fukki degré juróom ñaar ca Tambacounda ñaar fukki degré juróom ñett ca boori Bakel jàpp Linguère waaye fanweeri degré la ñuy séntu ci guddik tey gi la ca boori Kédougou dëgg la naam foofu lay gën a tàngee waaye teewul tamit tàngaay bi dinañ ko nemmeeku ci boori sowu dëkk bi bu ñu xoolee Ndakaaru dana dem ba ñaar fukki degré ak ñeent Ndakaaru ñu ngi fa daan seetlu ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ak benn waaye température bi dana yéeg nag ci guddik tey gi la ba ci sowu dëkk bi yëpp température dana kawe ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom li ko dalee Casamance jàpp diggu dëkk bi bu boori Ndar muy xoolee ba ëllëg tàngaay boobu mooy wéy ci bëccëg gi asamaan si dana leer bu baax jant bi day fës ci diggu dëkk bi jàpp boori penku waaye tuuti niir nag danañ ko nemmeeku ci boori sow li jëm ci boori géej gi waaye ci boori bëj Saalum bu ñu xoolee nag ngelaw li dana jugee boori penku ngelawu penku boobu moo fiy desandi tàngaay bi ba tax na ñi ngi séentu ñeent fukki degré juróom ci diggante Louga jàpp Linguère boori Podor ak boori Bakel waaye ñeent fukki degré juróom ñaar ci mooy la ñuy séentu comme température bi gën a kawe ca boori Matam bu ñu xoolee boori sow foofee ngelaw liy jógee ci géej gi muy alizé maritime yi dana fi desandi rawatina boori Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi fanweeri degré ñett ñaar fukki degré juróom ñaar ca boori Mbour ñaar fukki degré juróom ca boori Ziguinchor waaye bu ñu xoolee ci tënk rek mbokk yi tàngaay la gu tar goo xam ne dana fi desandi te ñu ngi koy seetlu fan yi wees yëpp rawatina boori bëj Gànnaar ak penku maanaam diggante Podor jàpp Linguère Matam ak boori Bakel ñu jeexalee xibaar yi rek jëmale ko ci li nga xam ne mooy xew ci àdduna gi bu ñu xoolee ca boori Inde jàpp boori Pakistan ci jeexintalu avril bi dugum boori mai amoon na xeetu tàngaay goo xam ne ganesi woon na leen loolee nag dafa ñëwaat ci fan yi weesu bu ñu xoolee ci carte yile dañuy gis que ni ci gox yu bëri diggante Pakistan ak boori Inde foofee température dafa kawe lool ñu ngi koy mën a méngale sax li nga xam ne moom moo xew ci penku Sénégal ñeent fukki degré juróom ci diggante New Delhi ak Jodhpur waaye tamit juróom fukki degré muy température bu kawe lool danañ ko am ci diggante ci boori Jacob Badat foofee nag moo nekk diggante Inde ak Pakistan muy température gu kawe lool goo xam ne ñu ngi koy am bu ñu xoolee ci xayma rek vague de chaleur yi la muy tàngaay bu tar boobule bi ñu koy mujj seetlu ci ñaari gox yooyu la daanaka def na ñetti junni ci ay nit yoo xam ni jot na leen gàllankoor ci tàngaay boobule muy wane rek dayooy température yi di ñaan mbokk yi ñu bàyyi ci xel ngir mën a aar suñu bopp ak suñuy jumtukaay jërë ngeen jëf ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo